li nga doon wax sànq. waaw léegi périmé produit bi ñu périmé ñu wàcc ko fii. ñu dugal ko ci benn koñ fii ci Dakar du ma tudd koñ bi. ñu daal di teppi étiquette yi teppi étiquette yu périmé di ci taf ñoom seen étiquette bopp. ñu dem ba sax ba directeur commercial bële mere ki fi indi produit yi ñëw ci sama xarit bi boole ko ba affaire bi dem na ay tribunal ak police ba ay kaso am ci lépp ba ñu tëj ko ci waaw parce que ay mayonnaise. lépp luy produit alimentaire. mais ay mayonnaise ñu jaay ko fii ay conteneurs yu bëri mu leer na ay nit ñu bëri lekk nañ fa ay produits ay mayonnaise yu périmé. produits yu périmé yu bëri ñi ngi ci dëkk bi nañu ci nguur gi dimbali ñu ngi koy dugal ci biir dëkk bi di teppi étiquettes yi ci ay koñ fii ay magasin yu ñu luyee def fa seen ay machine di teppi étiquettes yi di ko kolewaat di ko dugal ci biir marché bi. moom sama xarit boobu tëj nañ ko ci fii ci kaso. ah oui expliqué na ma génne dossier yi photo na ko affaire yi def ko ci journal téye na preuve yëpp. te loolu Sénégalais yi bëri utiliser nañ ko. fii la ñu teppee produit yi fii la ñu ko tafaatee. ça veut dire que romb na ñi nga xam. romb na waaw voilà justement ñamu romb ñëpp. waaw tamit. waaw ñamu romb ñëpp. donc la faute à qui ñooñu la. waaw léegi nag loolu. il faut ñu waxtaan ci tali bi waxtaan ci yenn produits yi ñu fiy dugg ñu xam ni parce que am na benn magasin aussi bu mag fii boo xam ni man woo nañu sama jabar ni ko bu fa jëndee ci. ah bon parce que ay dañ fay jënd ay produits yu périmés mais nan la ñu mën a jàppee ay produits périmés. di ko dugal fii ci dëkk non di ko jaay sax nit ñi. et puis c'est li ci gën a waar moo di étiquette yi ñuy changé. dañ koy changé yow doo ci mën a xam dara. te buñ ko changé naka ngay mën a. saa fii machine buy defar nit sax a ngi ci réew mi. lu ne. ba defaragul la rek. ay 50 000 sanekh a ngi ci dëkk bi di daw léegi nag. am nañ benn téléspectateur ci. jël ko allo.